loo gëm defal ko sa bopp yàlla yaa ay loo gëm defal ko sa bopp yàlla yaa dëggantaan ku am jom kenn du la wax loo xam ne nii warul mën a dugg si sa xam nga te du fa yegg. challenge la woon si yow. exactement soo génnee loo am qualité c'est normal que gars yi dem dugg ci ko jox ko énergie bu mu war a am. te job naa ko tamit quoi. xam nga jël naa sama temps si job affaire bi tu vois. yow rek gars yi comme dama def affaire yoo xam ne nii c'était normal que ma dem si kanamu média expliqué wu. tu vois may génne 40 baar dama waroon dem toog ak ñëpp expliqué wu. tu vois parce que loolu la gars yi tàmbali def soo génnee soo ñu ne waaye kii lii lay wax kii la waxal affaire boobu su ma demoon toog ak yow di nga ne ma ndax diw ngay wax 40 baar laa lay jàpp. ndax diw ngay waxal ndax diw kii nii lii diw moo xam affaire yooyu te loolu du ma ko def quoi. ok tu vois du ma permettre sam li may wax naa ko son bu pare. j'ai été assez intelligent pour wax li may wax et direct. léegi nag yow sooy déglu soo mënul si benn affaire man du ma fi nekk di lay expliquer dara parce que wax naa li may wax bu pare. ok tu vois donc affaire yooyu noonu tamit dama ko doon éviter moo tax mënu ma woon dem si interview yi. soo xoolee mi ngi si cover bi mi ngi si biir album bi tu vois comme loolu moo ëmb album bi sama état d'esprit état d'âme yi si yan condition laa nekkoon lan laa xalaat comme naan loolu lañ moo fees si album bi. comme de defoo fu ma naan mooy benn état d'esprit la boo xam ne ni moo war a jóge si man quoi. ok xam nga lu taxoon ñu naan Marwan dëggantaan bëri coow bëri seytaane mun a xeex ku ma tooñul sax mu dugg si yow. tu vois ok koo koy Marwan quoi. genre yooyu noonu xam nga genre yii nii. dépassé nañ non comme ñëpp rek yenn saa yi da ngay ànd ak nit nga koy xaar fenn fi fekk moom amelu la loolu quoi. comme côté boobu laa waxee quoi. soo xoolee sama son deneen toog si maa ngi wax que comme ameloo ma dara man xam naa ne lépp loo ma mën a defal du bor comme sa yéene lu mu rafet doo ko jëndeek loo xam ne moom nga gën a bëgg comme soo ma yéenee benn affaire doo ma ko defal su nekkee am na leneen loo xam ne moom nga gën a bëgg ko loolu tu vois. donc mooy jëm si affaire yu ma doon wax rek maanaam da ngay xaar dara si nit yi fekk nit yi ameluñu la loolu. tu vois te loolu je pense que c'est tout à fait normal yow soo amee xarit nga mu leer na ne mun na la génnee si benn affaire nekkul par force la ko war a def quoi. tu vois après affaire yooyu day sonal nit yu bëri. mooy dëgg loolu moo loolu. saa dañ la jam ay affaire wala. non loolu la ñëpp di dund. yow laa sa album la. mais loolu la ñëpp di dund. ok man dama ko dund moo tax ma koy wax mais loolu la ñëpp di dund. mooy lu ma la wax rek da ngay am xarit nga foog nga yéen ñaar yéen a bokk état d'esprit yéen a bokk fi nga xam naa yéen a bokk fi ngeen bëgg dem yéen a bokk leneen fekk moom meilleur ami moom intérêt am la. yow tam sa yow yaa foog ni moom sa meilleur ami la wala moom sa xarit la wala moom sa lii la wala moom sa lii la comprendre nga. di nga wóolu nit jamono ji. bien sûr parce que nit la. ok. dama lay wóolu mais ça veut pas dire que xam naa ne yaakaaruma ne benn bés di nga def naa nga maanaam balaa nga def benn affaire njorto naa ne di nga ko def ba pare quoi. loolu nekkul loo xam ne dañ koy war a mën a wax si ay kii quoi. ok tu vois mais c'est quelque chose de vrai quoi c'est quelque chose de loo xam ne nii lu ma gëm la quoi tu vois mais loolu nekkul loo xam ne. da nga mës a dund dépression. dëggantaan. yow dëggantaan si nit soo déggee muy wax rek di nga xam si lan la nekk. te à 100% loolu gars yi nit yu bëri dañ koy dund. mais fii nii gars yi dañuy négliger benn affaire bu am solo dama koy wax sax sama kër. sama yaay sama jabar ñëpp laay wax. ay waa yéen da ngeen di négliger santé mentale u jàmbur comme nit da ngeen koy gis nii rek xamoo leen si lan moo nekk si boppam. parce que yàlla Malick nit da ngay toog ak moom nii da ngay gis émission si internet bi ngay toog ak nit di waxtaan ak moom mu nekk si xaritam yi reetaan dem gaalem xaru tu vois. pourtant day génn si nit yi waxtaan reetaan nekk si jaamu si demee gaaleem ñu xëy suba ñu ne leen diw xaroon. tu vois donc loolu c'est pas à négliger quoi. comme santé mentale nit yi gars yi dañ si da nga war a bàyyi xel ñi la wër quoi. xam nga loolu rek laa mën a wax mais dépression lu am la. lu am la billaahi nekkul comme ñi nekk si mbedd bi ñu ne kii dafa déprimé wu war dafa am ay dépression ba dof affaire yooyu loolu nekkul dépression rek. mais lu am la. naaj yooyu xamatuma fu mu nekk. mais benn naaj nga yoroon wala. ay naaj yu ñuul la nii. benn peeru naaj yu ñuul la nii. sonn na. boo gisee image yu naaj bi nii instant bi nii sa lan la lay rappelé. lu bëri dox yu métti yu ma doon dox jógee sama koñ dem studio di dox yooyu noonu. benn peeru naaj gi fu ma doon dugg fépp fu ma dem dama fa doon yóbbu. parce que nekkul moom rek laa amoon sax mais. genre doonu ma woon sax tal dem sama gaale pour sumi ko. pour sumi ko wala ma yegg sama gaale sumi ko nii dama ko daan sol sax di nelaw. na def lu mu bëgg a def rek
li nga bëgg def jox ko akam rek da ngay gis léegi booy dañuy bëgg rap ñëw naan la dama bëgg dem studio dama bëgg def nangam wala ngay ñëw si nit naan ko jox ma conseil dama bëgg rap defuñu woon loolu xam nga. ok ak gas dañoo doon yeewu dem jël ay yére dem jaay ko pour dem enregistrer du son. gas sa manager. def ay affaire yoo xam ne waruñ ko woon def pour dem enregistrer du son. tu vois profond. maanaam xam nga. peeru Nike coono loolu coono la rek mais am na yeneen coono yu ko gën a métti am na affaire yu bëri yu ñu def yoo xam ne nii mënuñ ko wax fenn. mooy jamono bii maa ngi woon ci jaamu instant yii maa ngi woon ci jaamu de. instant bii nii. waaw amoo benn souci. ay yeewu ñu jox la nga lekk ñu jox la nga naan xam nga. ngay reetaan nga ànd ak sa papa mu téye la sa loxo nii xam nga yaa ngi ci jaamu. waaw. léegi naa yoon ci jaamu de léegi nan laay nekkee ci jaamu. coono àdduna bi. gars yi yaakaar ci yow. lu bëri da nga xam ne tamit jaamaar moo la yor ba nga toll nii quoi soo demee ba li nga charge yi nga xamante ne nii moom moo ko doon yor. yow nga yor ko li nga xam ne jaamaar dëgg moo la yoroon quoi. tar na de yee yombul. mais xam nga ay góor yàlla lañ tamit. xam nga te yar nañu si loolu quoi teel nañu préparé si loolu noonu. xam nga di sant paa bi si loolu noonu tamit teel nañ pare pour loolu noonu quoi. nekkul loo xam ne ni dañuy toog di ko joytu. xam nga ñu koy def nuñ ko war a defee. mooy comme di defa fu marwaan bi rek luy nelaw si man door a yee sama boobu xam nga am na lu bëri loo xam ne ni comme life lu bëri sacrifice la laaj quoi. am na foo xam ne soo fa bëggee yegg foog nga sacrifier yenn affaire yi. ok am na noo xam ne soo ko bëggee mel foog nga sacrifier yenn affaire xam nga foog nga téye sa bakkan foog nga téye sa bopp foog nga limiter sa bopp foog nga yar sa bopp hormis yar bu la sa wéjur yi di yar. am na foo xam ne soo fa bëggee yegg foog nga yow nga defaraat sa bopp foog nga defaraat sa bopp nga xam ni ngay taxawee xam fan ngay taxaw. àndandoo yu bëri ay dem yu bëri xaritoo yu bëri duggante yu bëri dem si ay place yoo xam ne nii mënoon nga fa ñàkk comme place yoo xam ne soo fa demul wàññiwul dara sa nga ñàkk fa teew wàññiwu fa dara mën nga fa bañ a dem nga téye sa bopp si yu bëri. lan la mën a sauver si loolu. loolu moo lay gën a defar soo limité sa bopp yar sa bopp foofu lañ njëkk a commencé. ok comment àndandoo yu bëri waroo dem doo dem comment nga waroo dem par force bul dem. comme naa nga fi may waxee. waroo ànd ak ñii bul ànd ak ñoom bu la dara bul neex a këf quoi comme gars yi buñ la jóobaale si affaire yoo xam ne nii sa yoon na aussi. tu vois comme bon soo duggee rek gars yi naan la rappeurs yi ay xam nga rap yëfu dëmm la maanaam tôt ou tard gars yi nañ la trahir. yow soo duggee rek comme rap lan la lay njëkk jàngal xëccoo même ak ñi la gën a proche ngay njëkk xëccool parce que ku nekk yaa ngi naan seize buur bi maa ngi nekk premier fii maa ngi nekk premier fële fekk affaire bi du loolu quoi xam nga industrie bi moo lay yaree noonu ba pare booy am problème kenn du ko fekke si gars yi soo am problème ak ñoo xam ne nii jàmm lañ la yéene kenn du ko fekke si gars yi te ñi lay wër rek ñoo xam ne ni duñ bokk sa staff du ñu nekk say xarit sax ñooy nekk sa noppi naan la waaye ba yow diw waaye xam nga fi mu bëgg a waxee. xam nga di par force dina am nit yoo xam ne nii dinañ la wër naan la waaye boy kii daaxu la lii. daf la ëppale lii. comme naa nga fi may waxee. fekk ñooñu ñu ngi lay lor. dèjà ñu ngi lay gëmloo ni que fii gars yëpp ay dëmm lañ fekk gars yi taluñu la sax. comme naa nga fi may waxee. fekk gars yi seen bopp lañ taloo fet te koo mere si tal boppam yow yaa nekk cuune si boppam. xam nit su talee boppam nga mere ko ñun ñëpp lay dal quoi. man daf may dal may mere ay nit si loo xam ne nii sama yoon newu si mais ba ma demee ba xam ne ba ma demee ba tal sama bopp laa xam ne waruma woon mere kenn si dara mais nit da ngay conscient rek da ngay conscient si li nga bëgg def ak ban genre nit nga soo conscient si ban genre nit nga man ay affaire daf may sonal quoi xam nga damay tëju sama gaale di xalaat loo xam ne waruma ko xalaat di xalaat bay xalaat loo xam ne nii comme lan laa war a xalaat sax dama koy xalaat maanaam lu ma war a xalaat sax dama koy xalaat comme genre nit yooyu noonu soo ko nekkee waroo nangu kenn mu sonal la quoi ak ay wax. moo tax noonu nga def ba génn ci. kiiwu industrie boobu piège bi quoi. soo nee ba ñu jox la garab pour nga bañ a xalaat. comme waroo mun a nit waru la mun a sonal quoi. ok comme ça bien cool. maa ngi sant yàlla sa gars yi dañuy ñëw gars yi lay xam nga dafa neex quoi ñu naan la. soo door a fële si rab gaal seen mën a loolu sentiment gënu ko neex. foo romb ñëpp lay woo. ku nekk lay woo naan la waaye booy nii nga dem ba miinante si ak ay nit ñu commencé di la jox seen ay jikko ñoom comme naan nga fi ma waxee di lay woo naan la waaye booy xam nga yow gars yi dañ la lii
xam nga nit su nekkee sa xarit dina permettre wax la yenn affaire yi yow gars yi lii waaye baa yow ñii ëpp luñ la lii ñii dañ la gën a lii rek comprendre nga am na yoo xam ne mënoo si jaar quoi comprendre nga te loolu noonu loolu baaxul quoi nañu bàyyi booy dañu bàyyi booy parce que xam nga xool fu mu amul jàmm du fa dem tey benn booy su ñëwee di fréquenter yenn nit c'est parce que dafa am jàmm moo tax mu fay dem su nekkee nit boobu noonu di dem fenn mënul seetlu ne fii am na fi place wala amu fi place wala respecté nañ ko fi wala respecté wuñu ko fi nga bàyyi ko mu dem nga xam ne benn bés dina yeewu quoi mais bu leen bàyyi leen booy yi ngeen di guux di leen gëmloo affaire yoo xam ne amul bàyyi leen booy yi ngeen di guux di leen gëmloo loo xam ne amul ñuy créer ennemi seen bopp yi te loolu amul tu vois fii ku yeew comme man boog sama genre yi suñu yeewoo si lu leen di jëmale kanam la ñuy nekk nu ñuy def ba avancer dimbali seen njaboot yi ak seen xarit yi tu vois te loolu moo ñu bàyyi si rab bi nekkuñu di rab parce que dañoo bëgg xam nga dañoo am temps bu ñu yàq de xam na man bugguma di wax si yenn affaire yi quoi parce que fii dañoo nekk dëkk boo xam ne soo waxee benn affaire 2002 2050 gars yi génnal la ko mais Dip bilaay comme gars yi dañuy wax rek mais yàlla xam na la moo tax muy am li muy am yàlla xam na la moo tax du muy toll fi muy toll quoi tu vois donc ñun xam nañ moom xam na nul n'a besoin de savoir quoi te keneen jarul muy xam quoi mais xam nga nit la boo xam ne nii comme nu ma ko waxee rek duñ ko xam nga ku nekk foo yegg yaa fa yóbbu sa bopp man tey su ma mënul woon rab su ma mënul woon dara du ma toog fi ma toog ak yow nii comprendre mais am na lu bëri loo xam ne ni moom jàpp na si quoi tu vois xam nga ñu ngi woon si koñ bi di def li ñuy def neexoon na ñëpp si koñ bi xam nga yow Sénégal yëpp xamoon nañ la jamono boobu noonu t'étais pas obligé nga ñëw jël ay booy fekk leen ñoo xam ne yaa ngi toog ñoom si studio bi nga ne kaay la ñu def projet tu vois loolu ñu bañ ko ñu bañ ko ñu bañ ko ñu bañ ko ñu nangu ko ñu bañ ko nangu am na lu bëri lu mu ñu yokkal suñu carrière tu vois te du loolu rek du loolu rek waaw ñun kon ba lañ noonu nekk di rab man foog naa xaalis bi ma njëkk jox si ay rab lan la sama propre école est-ce que du ay billets 1000 francs ba mu mat 15000 tu vois te saa yi dañu doon dem concert xoolal mu koy wax léegi ñëpp ñu xam ko dañoo doon dem concert boo xam ne suñu yoon neew si concert am la moom mu yóbbu ñu ñun ñëpp suñu paree mu jox ñun ñëpp ku nekk xaalis comme naan te ñun dañuy ñëw jouer benn son ñaari son comme naan nga fi ma ok léegi nit boobu noonu nag soo seetaanee ba gars yi ñu jaxase la ak moom yow yaa ñàkk fayda quoi maa ngi sama propre affaire loo xam ne man maa ko teg ak sama benn bro MZ Fiction comme naan moom moo nekk si gannaaw mu ngi si bagage yi xam nga man maa ngi sama propre affaire mais sama projet gis nga si gars yëpp gars yi si waaw parce que ay gars dañ ne gis loolu famille la loolu famille la du mës a changer man maa ngi cool ak ñëpp ñoo xam ne ñoo nekkoon Reptile idi ñëpp mais man maa ngi sama propre label sama propre structure MZ Fiction exactement comme li ñu nekk di expliquer sànq ba léegi rek mooy adduna daal xam nga adduna daal adduna jaxasoon dar ki yaa jàngal lu bëri adduna xam nga adduna comme say wéejur rek soo yaruwul rek dalay teg sa place tu vois donc il faut nga pare pour nekk si adduna bi pour mën fi nekk waaye fii Sénégal yi ngay gis nii soo jom su lu mu lu génnewul dara du la si génnee bilaay il faut gars yi gën a am jom si seen bopp quoi loolu mooy góor soo amul jom kese mooy góor jom kese parce que jom moo la mën a yar moo la mën a tere yenn affaires yi moo la mën a defloo yenn affaires yi quoi jom kese mooy góor comprendre wala am na luñ jote quoi loo xam ne c'est palpable mais nit day xëy xam nga toog si internet bi wax lu ko neex si nit fekk jote woo leen dara kii rek balance waaw jote woo leen dara parce que man joobu ma woon pour gars yi tamit joobu ma woon pour gars yi ne pour gars yi doon wax ne mënoon naa dépasser fii joobu ma woon pour ñooñu sama propre timing laa nekkoon joobu ma woon pour ñooñu day mel ni comme nga ne moon lii rek mooy mos a nekk sa projet si live bi lii itam du sama vie de lii nii ma wax si projet bi nii naaj sax dund naa lépp lu ma si wax dund naa ko mais lii kese nekkul sama vie am na lu des waaw am na leneen loo war a waxaat maa ngi dund ba léegi deewam li ma dund démb nii balaa album bi di génn wala bay son yi pare ak léegi waaw yaakaaroon naa affaire bi dina yegg fu nekk mais nekkul affaire yoo xam ne da ngay toog di ko calculer quoi bëgg naa def lii en lii bëgg naa def lii en lii affaire yooyu nekkul loo xam ne da nga koy calculer quoi comme li ma waxoon depuis le début rek ñun dañuy liggéey rek yàlla moo yor li si des lépp li si des yëpp yàlla moo ko yor ndax dina dox ndax dina yegg fii suñu borom moo ko yor quoi logam defal ko sa bopp yàlla yaa ay logam defal ko sa bopp yàlla yaa